Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man de maa ngi si jàmm da leen di am seen Like Mobile votre chaîne de technologie tey vidéo spéciale la pour leeral façon lien yi nga xam ne à chaque fois ñu nga jot suñuy plateforme suñu WhatsApp wala suñu messenger wala suñuy page Facebook muy benn message boo xam ne da lay wax ni boo ko cliquer di nga gagné temps li nga xam ne moo di giga connexion wala da nga gagné temps li nga xam ne moo di si xaalis bu ñu seetloo temps yee passé benn message bi la doon jot ñu bëri yaakaar na ñi nga xam ne dañuy utiliser WhatsApp yaakaar na jot nañ message bi. léegi day dem xool message bi daal leen koy wan leen ko léegi message bi bu ngeen seetloo temps yi passé ñu bari jot nañ ko si li nga xam ne moo di seen WhatsApp mu la wax ni le président Macky Sall a annoncé que la situation économique de la fête de l'indépendance 2023 a commencé à être émissionnée et les citoyens sénégalais qui ont des difficultés peuvent postuler dès que possible. Si vous êtes citoyen du Sénégal, vous aurez la possibilité d'obtenir au moins de 225 071. ñu leen wax ne message yi képp koo xam ne jotati nga ko li nga xam ne moo di sa téléphone bul cliquer li nga xam ne moo di sa lien bi parce que boo ko cliquer mën na la indil pour ay problème message yi ñi nga defar ce sont des arnaqueurs yoo xam ne leen rek moo leen ñor wala leen rek mooy seen objectif muy yàqu view jàmbur wala détruire li nga xam ne moo di view jàmbur si lan naka lañ koy yàqee mooy ñi nga xam ne mooy arnaqueurs yi dañuy créer seen plateforme wala ñu créer seen site yoo xam ne ñoom fi ñu toog lay toog yor seen machine ordinateur créer seen site yooyu léegi si kaw loolu ñu créer si lañuy defaale si léegi day bind benn texte comme extra texte bi ñu doon lire léegi muy président Macky Sall bi léegi bu ñu bindee seen texte ba pare léegi ñoom dañuy profité defaale seen lien de piratage léegi comme que ñun dañoo xam ne sénégalais ñu si bëri dañoo gaaw gëm wala bu ñu gisee xaalis rek automatiquement dañuy cliquer lien bi pour mën a gagner xaalis bi wala bu ñu gisee ñu dañ leen wax da ngay gagner connexion automatiquement dañuy cliquer si lien bi pour yaakaar ne dañuy gagner li nga xam ne moo di connexion ñu leen wax ne képp koo xam ne jotati nga message yu mel noonu bul cliquer si message parce que dafa am ñoo xam ne ay arnaqueurs yoo xam ne ñoom ñooy nekk suuf léegi ñoom ñooy créer li nga xam ne moo di lien yooyu pour copier say données wala ñu am accès li nga xam ne moo di sa téléphone lien yu mel ni boo xoolee HTTPS bi Qatar 2022 extra ba s égale 1 bi boo xoolee lim la bi defal si lien bi dëppoowut ak li nga xam ne moom la texte bi di wax premier point léegi pour ngeen gën a xàññee les léegi avant que ngeen koy cliquer léegi da ngeen xool terminaison bi .fr .sn wala .com deuxième léegi troisième bi mooy li nga xam ne dañ leen ko envoyé léegi yow boo xoolee première bi mooy jeexawut .fr deuxième jeexawut .sn troisième jeexawut .com bu ngeen xoolee lien yi ñu amoon yëpp benn jeexawu si terminaison yooyu nga xam ne wax nañ kon benn bi yow boo gisatee lien yi nga xam ne dañ la ko envoyé bala ngaa def benn clic war ngaa def vérification ba pare avant nga koy cliquer waxuñu leen nag lien yëpp ñoo xam ne waxuñu leen lien yoo xam ne dañ leen ko envoyé rek ce sont des arnaqueurs mais dañ leen wax mooy avant ngeen koy cliquer il fallait que ngeen def seen vérification xool boo xam lien bi boo ko cliquer doo am benn problème wala déet léegi ñooñu nga xam ne ñooy arnaqueurs yi ñoom leen rek mooy seen mébét wala leen rek mooy seen objectif mooy day bëgg toog fi ñu toog ça veut dire que toog muy dox nag bu ñu ko waxee mooy ki nga xam ne moom nu mu tudd liggéey bëgg a toog fi mu toog di fa à chaque fois muy am xaalis dañuy jox benn exemple fan yee pense bu ngeen xoolee yéen a ngi doon dégg benn information bu doon daw muy ki nga xam ne da lay woo bu la woowee léegi yow day profité envoyé benn code à 4 chiffres léegi si ko loolu bu la envoyé code bi moom da lay wax ni sa compte bi dafa am problème il fallait que ñu sécurité ko comme agent Wave moo lay wax léegi yow si ko loolu boo lay jox code boobu automatiquement ñoom dañuy am accès li nga xam ne moo di sa compte Wave mën nañoo récupérer bépp xaalis boo xam ne da nga faa def. bu ko defee fu nekk dugg fa yooyu yaay mujj nekk naan da ngay woo Wave ñu ne la ñu la wax ña ngi si problème ña ngi koy réglé da ngay mujj dem ba nga xam ne yow yaay mujj bàyyi leen ko dootu waxaat si lu si jëm
moo tax képp koo xam jotati nga benn lien ñu envoyé la ko par SMS mën nañ la ko envoyé par SMS def si tur bi nga xam ne moo di tur plateforme boobu nga xam ne moom lañ bëgg utiliser pour arnaqueur la pour yow bu ko defee nga gën koo gëm pour daal cliquer si lien bu wala ñu envoyé la ko par WhatsApp léegi bu ko defee ñu def seen texte def seen modification léegi boole si seen lien de piratage bi nga xam ne boo cliquer rek automatiquement ñoom dañuy am accès li nga xam ne moo di mën nañoo am accès say téléphone wala ñu copier say li nga xam ne moo di say données personnelles. léegi bu ko defee nga naan xaar ma jëm leen yóbbu police wala ma jéem a def sama porte plainte ñii boo demoon police du leen mën a découvrir parce que ñoom dañuy nekk benn société bu mag boo xam ne lii rek moo seen liggéey ma jox leen benn exemple temps yii jaar bu ngeen seetloo am na benn waay boo xam ne dafa nekkoon si groupe bi képp koo xam ne dafa créé groupe moom da siy dugg. loolu nag li ko waral mooy ñi nga xam ne dañuy créer groupe di partager seen lien léegi moom bu duggee si groupe bi lépp loo xam ne da ko bëgg a def si groupe bi rek da ko si def même boo ko bloqué day duggaat parce que am na accès si groupe bi ba pare loolu lépp nag li ko waral mën nañ ngaa tuddee baraloo parce que ñoom mën nañoo toog fi ñu toog yow nga nekk fi nga nekk ñu récupérer li nga xam ne moom nga yor te du mujj fenn te doo si mën dara. ñu leen wax képp koo xam ne jotati nga message yu mel noonu wala nga jot SMS yu mel noonu si sa téléphone jëru nga koy cliquer parce que dafa am ñoo xam ne ñoom day nekk si wet gi léegi ñoom leen rek moo seen liggéey muy ak ñoom fu ñu toll rek nañu am xaalis léegi ñoom naka lay amee xaalis mooy si li nga xam ne mooy lien yooyu ñu leen di partager wala code yooyu ñu leen envoyé wax nañ ko léegi pour mën a am accès li nga xam ne moo di sa compte transfert d'argent léegi ñoom fi ñu toog lay toog ça veut dire que mooy sàcc bi nga xam ne moom da lay sàcc te dugg sa biir kër loolu noonu lañ ko mën a tuddee mooy sàcc bi nga xam ne fa mu toog lay toog jël loxoom ñëw jël li mu jël daal di demal yoon voilà léegi nag beneen bi ñu leen wax sànq muy en communication léegi yow booy defati communication am kenn koo xam ne daf la woo ne la gañe nga nangam wala mu war a ne la dama am benn code boo xam ne dama ko soxla si li nga xam ne moo di sa téléphone pour man laa envoyer xaalis moom yomb na bu fekkee ne daf la bëgg a envoyer xaalis ne ko am naa numéro bi nga xam ne mën na xaalis ñu envoyé la ko c'est plus simple mais ñoom duñu ko def peut-être mooy dañuy am temps boo xam ne yow mi ñëwoo sax yaa mujjee sonn mais ñoom mën nañoo toog lu tolloog 2 heures de temps 3 heures de temps def seen communication lépp ngir bëgg am accès li nga xam ne moo di sa compte wala ñu bëgg a récupérer code boobu nga xam ne code boobu nga xam ne wàcc na par SMS si sa téléphone ngir mën a am accès si sa li nga xam ne moo di sa téléphone ñoom nag duñ si yàkkam dara mën nañoo toog lu tolloog 4 heures de temps 5 heures de temps yow daal fekk demoo ba décroché ko coupé ñoom duñ coupé seen téléphone te ñoom nag bis buñ la defee li def boo leen bëgg woowaat première bi mooy doo leen jot loolu nag buñ ko mën a jaar foofu beneen bi mooy mën nañ koo jaare lien yi nga xam ne moom lañ lay envoyé par SMS wala par WhatsApp comme li ñu leen waxoon si début voilà léegi ñoom bu ñu demee ba nga xam ne ñu yëpp jaaxleen foofu léegi day mujjee nag obligé dem di def seen agressé wala ñuy dem di li nga xam ne moo di fekk ni taxaw ñu jël bagage am yooyu yëpp yàgg naa temps yi déggu nañ ko fi wala ñu fekk wala ñu fekk benn koo xam ne dafa créé benn société wala benn kër ba pare ñu daj ko ñëw jël dafa nekk lu lépp li ko waral mooy ñàkk liggéey ndaw yi jamono ji léegi maanaam leen rek mooy seen problème mooy ñu si bëri dañoo nangu sa liggéey ñoom li ñu bëgg daal mooy dañoo bëgg fu ñu toll nañu am xaalis te du nangoo sonn yaakaar naa nag jamono ji képp koo xam ne da nga bëgg am xaalis il fallait que nga nangoo liggéey wala nga sonn yaakaar naa loolu boo ko defut doo mën a am li nga xam ne moo taxaat léegi loolu moo doonoon vidéo bi rek léegi ñu leen jox dig daje di leen jox daan def si beneen vidéo ak si beneen astuce ak laaj mu bi jaayeen jëf à la prochaine